bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki julit yi ak bépp mbokkum julit muy dégg sunu kàddu gi ak fu mu mën a nekk ci goxi àdduna bi ak làkk wu muy mën a làkk noo ngi koy nuyu nuyoob lislaam di ñaan jàmm yàlla ak yërmandeem njéggalam ak suturaam yàlla na ko sunu borom sëmbërtal ci sunu kaw allahumma amin laallaha takunu axira arafatik wa man yadri amaan na arafa ji ñu dëgmal dey mooy nekk sa mujjantalu ko arafa te kenn xamut sa bos suba insha allahu taala tombeek taxawaayu arafa day yaakaar naa ni at yépp danañ ci fàttali sunu bopp di ci fàttali mbokk yi ci ngëneel ya ca rot tey jii nag fàttalib tey bi day gën a jéng jëm ci saawa amaan na arafa jii ñu dëgmal day moo nar a nekk sa mujjantalu ko arafa fii ci kaw suuf ndax xam nga ci dara am déet dara wóoru la ci waaye dara wóoruma ci mbokk jullit yi ñu xam ne ñu ngi ci afdalu ayaami dunya ala al itlaaq bis yi gën ci bisi àdduna muy walayaalin ashrin di fukki fan yu jëkk ci tabaski fukki fan yooyu ca la bis bu màgg bi nekk muy bisub arafa di bis bi nga xam ni yàgg nañ koo baamu bokk na ca la ca rot ci ay ngëneel mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na woor ko day ñu ngi kiy séentu ci yàlla mu effacer la sa bàkkaari ñaari at muy at mi wees ak at miñ dëgmal bis la boo xam ni liñ ci goreel ci ay nit ñu war a jóge ca kër ak safaan ga tàbbi àjjanay xéewal ji yàlla nañ ci suñu borom boole kenn xamut lu mu tollu nga xam ni dañuy wax ni seytaane bokk na ci bis yim gën a torox gën a alku gën a dellu gannaaw gën a amu mettit mooy tàkkusaani arafa ndax sunu borom day wàcc ba tiim waa arafa di sëq rek di jóor di sëq rek di jóor waa arafa ak ñu dul arafa sunu borom di goreel moo tax bis boobu bis lu bu mettee metti ci seytaane mbokki jullit yi fukki fan yi yu mujj ci weeru koor de ku ne xam ne ni yu màgg la ndax ca la laylatul qadr nekk waaye fukki fan yi jëkk ci tabaski yu màgg la ndax ci la arafa nekk fukki fan yële ay guddeem a gën fukki fan yii ay bëccëgam a gën ñu jël bisab laylatul qadr denc ko ci fukki fan yële nga xam ne danga koy làmb xamoo fan la ñu jël bisub arafa ni ko fàng ci fukki fan yii nga xam ban bis la mu war a nekk suba guddik laylatul qadr ñu ni tanazzalu al malaikatu war ruuxu fiha malaaka yi dañuy wàcc jibril wàcc yërmande yàlla wàcc bisub arafa ñu ne yàlla mooy wàccal boppam ci nam yeyoo ca màggaayam ga ak kawewaayam ga ak sori gum sori léppi sikka ki ayib ak i manqué kon foog naa ni bis yii nii mu rëyee nii rek waroon naa tax nit ki takkaat ay jàjjam waajalaat ko waajal moo xam ni kenn mëseesu sa gis waajal mu ni mel ngir màng yiw wi nga xam ni moom moo nekk ci bis yooyu kon suba di alxamis day li gën a rëy ci loo xam ni nit ki def na ko mooy bu fekkee ku ko mën a woor mu woor ko ku ko mënta woor mu am ngànt mu xam ni loolu mooy dogalub sunu boroom mu seet yeneen buntu yiw yam man mu fëgg ko ndax buntu yiw day lu yaatu la borom bi tabaraka wa taala dogal na ni day mag ñu baax ña muy as-salafu saalih ñoom day fonkoon nañ bis bi lool al imaamul awzaa'i nee na man day dajee naak ay mag ñu bare bari ñoo xam ni ca salafu saalih seeni yitteeg seeni ñaan dañ ko daan denc ba bisub arafa ñu daldi nag mel ni rek ay nit ñu ràkkaaju ci wutum tiyaaba Abdullahi ibn al Mubarak dafa dajeek al imam Sufyaan ath-Thawri ca
tàkkusaani arafa kenn kaa ngi sukk ay bëtiwoom di ñaan bay jooy morom mi laaj ko waaw lu xew ak kan nga yaakaar ne tey jii moo gën a alku ma ne ko ki gën a alku de mooy ki nga xam ne moom boolewut boppam ci ñi yàlla war a jéggal kon da nga war a am fulla ba def la la war ba noppi am yaakaar ci yàlla boole la ci ñi muy jéggal. Hakim ibn Hizam mu bokkoon ci al muxadramuun ñi nga xamante ni ca dund nañ tuuti ca ceddo ga tàbbi ci lislaam gudd fan lool ndax dund na téeméeri at. moom day bésub arafa dafa woo téeméeri jaam daal leen di goreel barab ba fees dell ak jooy yu metti kenn ku ne waaw lu xew mu nit ñëpp goreel naa leen wëlbatiku sukk ay bëtiwoom ni yow sunu borom téeméeri jaami Hakim ibn Hizam day Hakim goreel na leen moom nag mi ngi yaakaar ci yow nga goreel ko moom jenn jëmm ji muy jëf ju rëy. Mutarrif ibn Abdillahi Shakhir ak Bakr al-Muzani bañ dajee ca arafa ja kenn kaa nga naan morom ma man de maa ngi tiit kenn rek ñu xañ ko liñ ko war a defal te fekk samay bàkkaar moo ko waral. noonu kenn ci magi salafi nee na man de def naa juróom fukki at yoo xam ni musuma am aajo juma ñor lu dul dàkk naa ko ci bisub arafa ma ñaan ko. ñooña kon xam nañ wax yoon saa sallam xayru duaa u yawmi arafa ñaan day yi ca gën bokk na ca ñaan gi nga xam nit ki da koy dàkk ci bisub arafa. yow sama mbokkum julit mi ndax man ngaa amub takk wala ab garanti buy wane ne arafa jii di ñëw dana la ci fekk déedéet. kon jàppal ni fàttali bii ci yow la jëm si muy laallaha takunu axira arafaati amaana ji arafa day moo nar a nekk sa mujjantaluk arafa kon góor-góorlul nga waneek Pastef gu mat sëkk ci li ngay def te nga waajal ko. su fekkente ni jigéen ga joo xam ni yaa ngi ak borom kër bokk na ca la nga war a jéem mooy fexe góor-góorlu ba jéggalu ko dabu ngërëmam ndax ngërëmal borom kër kat kenn du ko foye ci yeneen bis yépp waaye bis bii bu ñëwatee góor-góorlu ci balaa mu laa gàllankoor. say wayjur dañoo génn àdduna yeesalaatal sak ñaan ca ñoom te ñaanal leen jéggal. say wayjur a ngi dund gaawal jokku leen loo xam ci lu mën a bégloo wayjur def ko ndax ngërëmam bokk na ci li ñuy amee ngërëmal sunu borom. yëg nga sa mbokkum julit moo xam ni day am na lu dox seen diggante ba ay xol dal di cay jóg amal woyof taange gu doy ni jéggalu ko ci jëmmi sunu borom ji rek tax ndax loola mën naa woyafal sa yëf ba nga am jéggalal sunu borom tabaraka wa taala. am nga ay aajo lemat ko bam lemu nga denc ko xaar tàkkusaani arafa loo man nga def ca la nga man. bàkkaar yi nag kenn ku nekk xam nga sa borom xam nga nit bu mu rëy ci sa kanam mukk ba nga foog ni kii moom bokku ci. kullu bni aadama lañu wax doomu aadama yépp ku ne am nga ci ay njombe ak i def yoo xamante ni xam nga ni yii moom bu la ci sunu borom toppee rek du baax. ku ne am nga lu la jaaxal, ku ne am nga bàkkaar boo xam ni moo la jaaxal wala bàkkaar yu la jaaxal yoo xam ni léeg-léeg nga tuub ko sax delluwaat ca. profitool ci nga jéggalu ko sa borom te xam ni wooru ko arafa dañ ci kafaara ay bàkkaar waaye bàkkaar yi ñaari at sax lay doon. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li ma mas a wax man ak yonent yi fi mas a jaar la ca gën lu ñu wax ci bisub arafa mooy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. loolu mooy kàddu gi nga xam ni jantab tey bu sooyee jantab tey jii ci àllarba bu sooyee nga xam ne alxamis dugg si na tàmbalil nga foofu moom mën ngaa tàmbali ndax bis bi dugg si na arafa guddi ka arafa dugg si na nga xam ni diggante jantab tey bu sooyee ak jantab suba ba arafay jeex di nga ci lim wala nga baamu ci laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah loo xam ni daanaka yow ci sa jëmmi bopp sax te da ngay xam ni lim bii moom mësoo koo def wala boog gëñ ko koo def. sunu demee ba tàkkusaani àjjuma jot nag moom boo mënee wut ruq soo xam da nga fay tëju ca jàkka ja wala ci beneen barab concentré wu ci ay ñaan loo xam dak
fi dunya xasana wa fil axirati xasana nga boole ko ca ñaan ya. bu jant bi sooyee rek yëgal ni guddik àjjuma dugg si na nga bàyyi laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu départ bu bees ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam nga xam ni lim bu toy ni la nga defoon ci laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah di nga ko def ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci àjjuma ji. bu ñu demaatee ba tàkkusaani àjjuma jot nga geetaruwaat waajalaat kon tàkkusaani arafa def nga loo man ci ay ñaan, tàkkusaani àjjuma nga baamtuwaat loo man ci ay ñaan. maa ngi am rafet njortu ci borom bi tabaraka wa taala ni day boo paree ba lemmi li nga lemoon di nga màng ci aw yiw woo xamante nii day ëllëg boo dajeeg sa borom tabaraka wa taala dana rëy lool. kon fàttalikul ma fàttaliku laallaha takunu axira arafatik wa man yadri, amaan na bii mooy nekk sa dernier arafa ci àdduna. amaan na man mi wax mu nekk sama dernier arafa kenn xamut, yàlla mooy ki xam. kon nu góorgóorluwaat dégluwaat borom xam-xam yi lan jàngale ci bisi arafa, góorgóorlu ci ay jaamu yàlla, fexe waajal ko. boo ko mënee woor nga woor ko, soo ko mënta woor nga am ngànt da xam ni defum tiyaaba lu yaatu la. nga góorgóorlu ci feexalul xayraat, lu sam xel xalam lum daj rek ci lu baax, naafila, jàng alquran, zikr, julli ci yam sa salam, wax laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, sarxe, lépp dox ak mbokk, ziyaara ji armel, jéggalu sa borom kër, jéggalu say wayjur, jéggalu sa mbokkum julit. lu sam xel xalaat ci loo jàpp ni lii lu baax la rek góorgóorlu ca. amaan na boo ko defee borom bi tabaraka wa taala dañ la defal tawfiqi màng yiw wi nekk ci bisub arafa. di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu nangul nu. rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين.